jënd 164 wala 165 députés suñ ci la ci dindee yow parce que diwaat les député nga mais doo am ci oto yooyu 164 députés ku nekk jëlal ko oto boo xam ne nee nañ lim nar a jar ci koppa dafa bari lool. El Malick est-ce que jaroon na ko fi. coowal oto yi. waaw. sëñ Moustapha d'abord il faut ñu rappeler les choses. def naa ko mais xëy na doyul. lu doy je peux l'appeler ainsi. sëñ Moustapha primo su ma jëndul woon oto. coow du am. les députés allaient continuer à recevoir tranquillement leurs indemnités de transport. oui ñu ngi ko doon am depuis l'ancienne législature rek. ñu ngi ko doon am. kon benn problème du am. utiliser wu ma maanaam ñëwuma ne déjà man bi may ñëw fekk naa ñu defar budget bi ba pare. le budget de l'Assemblée. oui de l'État de façon globale y compris les institutions comme l'Assemblée. très bien je comprends. ñëw naa fekk fi budget ma xool nomenclature budget bi jàpp ne budget bi day war naa ci mën a def ay économies yoo xam ne dina ma permettre ma def lu bëree fii pour redorer l'image de l'Assemblée. pour defaraat assemblée bi te defar assemblée bi mooy à la fois defar taax mi institution bi. defar li matériel liggéey bi ni ñuy liggéeyee et cetera les réformes. waaye defar statut wu député bi. parce que député mooy assemblée quand même. alors ma toog ak ñi ma ciy liggéeyal ñoom questeur ak ñeneen administration bi ak bureau bi. ñu waxtaan. man jàpp ne. di jox continuer di jox député yi 900 000. chaque mois 900 000. oui c'est un acquis. c'est un acquis. un acquis mooy loo xam ne am nañ ko ba pare te kenn du ko nanguwaat. xanaa état jékki ni. dañuy def une politique globale peut-être. wàññi salaire yi fii indemnité yi fii et cetera su boobaa ñu xool naka lañ ci adapté woo ainsi de suite en fonction des barèmes. d'accord. parce que man bi ma ñëwee dama nekk di jéem a xool naka laay aligné woo fonction publique donte assemblée dafa autonome. encore une fois. ma ne leen joxe 900 000 par weer jàpp naa ne jënd oto ko gën parce que il fallait que député yi accepté ko déjà. oui. 12e législature je pense que ay Fortuner lañu amoon suma juumul. 13e ay Prado. 14e waroon a am même chose. pour des raisons peut-être politiques loolu la ko gars yi analysé. parce que l'opposition c'était 80 et quelques. parce que joxoon leen 80 peut-être aussi fii gars yi nee nañ parce que bu ñu leen joxee 130 auto tamit dañ koo nar a campagne locale yeeg yooyu peut-être gars yi loolu la ñu wax moo tax ñu ne du ci dal. mais c'est pour dire que. choix bi nga xamante ne nii moo nekkoon jël xaalis jox leen rationnel wul rawatina nga jël xaalis jox leen boole di leen continuer di leen jox nag seen dotation carburant parce que boobu c'était un acquis. bu daan jot 100 véhicules ñiy jot indemnité 900 000 par weer. dañuy jot carburant dañ ciy teg carburant aussi. oui. d'accord. xam nga y a les indemnités y a les avantages en nature y a des acquis yoo xam ne nii dañ ko amoon. alors quand j'ai discuté avec eux ñu validé ko ba pare beneen sacrifice bi nga xam ne député yi def nañ ko. ah oui parce que sacrifice dañuy am. waaw mën naa ko waxee noonu parce que pourquoi parce que bi ma ñëwee dama ne leen pour ñu jënd oto yi sans pour autant ñu demander rallonge budgétaire il faut ñu arrêter tout de suite di joxe indemnité yi. ah d'accord. ñu nangul ma ko. depuis janvier. jotuñu indemnité 900 000. déedéet parce que bu ñu ko jotoon day wàññi ci budget global bi ñuy am. mën a wut oto. mais pourtant mënoon nañ ma wax tout simplement continuer di ñu jox say indemnité ba baa ngay indi oto yi. oui parce que logique pour logique. parce que indemnité acquis la pour ñoom déjà. logique pour logique mais wax dëgg yàlla dañ ma koo nangul moo tax chaque jour ñu ne ma fu oto yi toll xam naa ne sonn nañ tamit. alors quand ils ont accepté ça ma ne donc d'accord dinañu jënd oto mais laataa loolu j'ai voulu instaurer ce qu'on appelle une cellule de passation de marché.
ci biir ça va man ça fait man pendant 16 ans ci privé bi laa liggéey dans des multinationales mënuma ñëw di am yenn pratique yoo xamante ne ni mën nañ douter ci transparence bi on a mis en place une cellule de passation de marché en bonne et due forme on a reçu même une lettre de félicitations de l'ARCOP je pense que c'est la première fois benn institution di ko jot il y en a même qui l'avaient partagé sur les réseaux parce que ça fait des années que gars ñoom ñuy courir à ce que assemblée soumettre ci code des marchés publics oui d'ailleurs même société civile bi wax nañ ko absolument j'étais pas tenu compte tenu du caractère autonome de l'Assemblée nationale mais man maa bëgg a ñàkk sama bopp ba ëllëg nguur du fëkk sama bopp ba ma def naka su dul noonu comme terewu yoon terewu te jàpp nañ ne loolu pour transparence la mais lu ma koy teree def ñu daal di bind par la procédure normale oui da ngay bind DCMP ñu wax la procédure bi nga def say sélection yónnee ñu vérifier valider toute la procédure a été suivie à la lettre mën naa la ko oui jusqu'à mu jeex takk commission des marchés bañ nañ ko ba sax bi ñuy évaluer dañu woo des experts externes ñoo xam ne ñëpp xam nañ leen ci domaine bi passation de marché parce que man ma anti c'était comment faire de sorte que du am vice de procédure du am vice de forme du am benn tarfatal ay ni problème doom benn jam-jam parce que ci monde politique lañ nekk ça va se retourner contre moi alors bi ñu defee loolu bi ñu ma njëkkee indil sax liste restreinte yi dama xool ma ne gëm naa ne day bu ñuy def appel d'offre bu ni mel te gisuma ci mën naa ko tudd CFAO gisuma ci Cayetano mën nañ jàpp ne crédible il faut ngeen ñu yokk ko ci ñu yokk leen ci yónnee ñu valider ñu kan moo gagné finalement ñu def appel déet nag moom loolu moom man toute la procédure bu weesoo veiller à ce que la procédure a été respectée ak lettre de transmission yi nga xam ne maa ko war a signé je n'ai intervenu nulle part du ci CPM bi du ci commission des marchés du ci commission évaluation bañ koy def sax fépp ma fi d'ailleurs d'accord donc c'est pour dire que sur ce côté-là tout a été respecté d'accord sur le coup mais dama leen wax ne oui nañu fexe ba li nga xam ne mooy indemnité bi li muy représenté bu ñuy jënd oto benn ñuy jënd véhicule de qualité encore une fois ñu harmoniser aussi ak l'administration parce que administration notamment moo xam présidence moo xam primature moo xam yeneen direction yeneen institution yi boo xoolee dafa am lu ñu woowee mooy fi ñuy kii seen oto yi ñu koy yóbbu di ko fa defar di ko denc ak ñooy jënd parc bi dama fàtte tur bi ba nga xam ne ëllëg si biir bu ñu bëggee def bu ñu ko bëggoon reverser foofu wala dara day niroo maintenance bi ils auront les mêmes pièces et cetera donc même type de véhicule pas des 8-8 nag comme ni ko gars yi waxee loolu ñemewuñu ko alors déjà xajul sax ci budget bi déjà loolu alors à partir de ce moment ma ne leen beneen bi mooy fexe leen ba kii gagné na jël maintenance bi ki gagné marché bi mooy def maintenance oto yi maanaam coût bi na ci duggaale parce que li doon am mooy dañuy jënd oto ba pare dem di fay maintenance di fay maintenance te en réalité capex li ñu wooyee capex maanaam investissement comme jënd oto parce que capex investissement boo xam ne ça dure minimum 5 ans rek on le considère comme un projet d'investissement li ñu wooyee capex très souvent ku ci bëgg a lekk xaalis sax mënoo ci lekk xaalis parce que c'est millimétré mais ci OPEX yi maanaam charge opérationnelle yi souvent foofu la dépense yi di exorbitante moo tax ñu ne dañuy jël oto yi bu ci nekk au moins ñu assurer entretien beeg yëpp ñoom ñu assurer ko jusqu'à minimum 100 000 kilomètres dañ ko dugal ci affaire yi na leer d'accord beneen bi mooy du ñu fay cash dañ koy étaler sur 3 ans xam nga lu tax soo calculer ne 54 millions yi c'est sur un mandat état du la joxandoo 54 millions yi donc yow
da ngay def say économie booleeg budget bi ñu prévoiroon ci indemnité annuelle bi nga jox ko beneen année nga defaat noonu jox ko beneen année nga defaat noonu jox ko mu door a mat ma ne leen loolu boole leen ko ci. Très bien. C'est important de préciser ça yegg naa ba ci négocier sax ñu dugalaale assurance au moins ñu dugalaale ko même si c'est 1 année ou 2 ans peut-être il n'était pas tenu parce que d'habitude ça se passe pas comme ça. D'accord. Mais c'est pour dire quoi? C'est pour dire que on a voulu utiliser est-ce que le coût est mais loolu suñu génnee marché bi ndax coût bi 10 la 30 la 40 la 54 la parce que yaa ngi tudd 54 lu ci mën di génn non 54 mooy ñoom seen budget te dinaa la wax li tax mu am importance ñuy préciser que ni xaalis boo xam ne acquis wu député yi la parce que niñ ko waxee sénégalais yi mën nañ jàpp ne ñun kat ak fi réew mi toll dañoo dem jël ci budget wu état du Sénégal pour jënd yu mënoon a dem feneen 105 véhicules déedéet dañoo dem jël xaalis bu ñu doon jox député yi ne leen kat xaalis bi au lieu ñu leen koy jox bàyyi leen ñu jël ko jëndal leen ci ay oto def ko ci turu assemblée. ci turu assemblée lay nekk aussi oto yi. waaw d'accord def ko ci turu assemblée. ça veut dire que su mandature bi jeexee oto yi dañuy des. assemblée bi dem da ngay dem d'accord. On a plusieurs options on peut dire les députés dañ leen di dagg temps par mois et que à la fin de la législature ñu bàyyi leen ak oto bi. Comme on peut dire que dañuy bàyyi ba fin législature ñu def réforme jël oto yi utiliser waat ko wala sax état utiliser waat ko feneen wala ñu def ko réforme jël oto yi jaayaat ko député bu ci nekk oto bi nga yoroon ñu jaayaat la ko avec un prix qui sera forfaitaire qui sera d'accord man fi ma doon liggéeyee c'était par exemple ça dañ la jëndal 4x4 je peux le dire Pajero Sport lañ ma jëndaloon mais dañ ma doon dagg par mois pour que au bout de bu amortiré 5 ans yi nga moom ko d'accord mais Malick léegi parce que dama bëgg mu leer moo tax ci bien sûr beneen affaire bi nga xam ne guidé na ma proposer oto yi jëndal leen oto député yi jëndal leen oto Moustapha dama fi fekk 14e législature bi ils sont en train de recevoir des mises en demeure depuis des mois tu sais pourquoi tout à